asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp rawatina ci suñu émission bii di astrologie muy xam-xamu biddiw comme ni ñu ko baaxoo di defee ak yéen incha allah tey dañuy ñëw di jëlaat benn biddiw boo xamante ne si bu am solo la pour ñu bari waaye tamit bu ama am solo la pour ñëpp muy biddiwu jaddiyu muy capricorne waxoon nañ ci lu baree bari xam naa mbokk yi ñu ngi wax ne liñ ciy wax moo ëpp waaye ala kulli xaalin comme ni ñu koy defee bëgg nañ incha allah weer bu jot biddiw bi nga xamante ne si moom moo ci teru ñu jël ko ñu waxtaane ko pour ñi nga xamante ne si dañu bëgg a maîtriser xam-xamu biddiw wala ñi nga xamante ne si dañu bëgg a xam seen mbir bu ko defee ñu comprendre ko bu baax a baax lu tax nag tey ñu commencé ci biddiwu jaddiyu dafa nekk biddiw boo xamante ne si dafa am solo nekk biddiw boo xamante ne si presque moo gën a mystique ci yeneen biddiw yëpp waaye dafa nekk biddiw boo xamante ne si at mi ci lay commencé naka noonu it beneen saison bi nga xamante ne si mooy chitaay muy hiver bi ci lay commencé loolu moo tax moom it dafay def benn influence ci at mi yëpp dafay def jeexit bu rëy ci at mi yëpp naka noonu it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw léeg-léeg dafay soxla lu baree bari ñu xam ko ndax ci li ma xam ci wàllu astrologie ci wàllu ñaan ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci wàllu jaddiyu toujours seeni mbir moom mooy gën a jafe ñoom ñooy ñi nga xamante ne si toujours pour ñu am solution dafay jafe ci seen mbir incha allah bu ko defee kon tey danañu waxtaanee biddiw bi ci boppam pour ngeen mën ko comprendre bu baax a baax naka noonu it ci manaasil ak biddiw yi nga xamante ne si ci lay dugg ci atum ren mi biddiw yi nga xamante ne si moom mooy dox ci moom naka noonu it xew-xew yi nga xamante ne si dana ci am te biddiw yi dana laaleeg moom ci at bi incha allah waaye tamit duñ fàtte ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiw bi seeni mbiri bopp seeni sarax ñi nga xamante ne si ñoom lañ war a àndal ci wàllu sëy moo xam góor la wala jigéen waaye tamit nag li nga xamante ne si soxal nañu bari muy bu ñuy takk jaaro yan xeer mooy yi nga xamante ne si mooy yu ñu war a takk loolu yëpp dinañ si ñëw ci vidéo bi incha allah biddiwu jaddiyu muy capricorne moom mooy fukkeelu biddiw ci wàllu astrologie waaye tamit mooy biddiw bi nga xamante ne si moom mooy démarrer at bi maanaam janvier bi bu fekkente ne si dañuy sukkandikoo ci atu miladiya ci atu tubaab bi moom moo koy démarrer loolu moo tax mu nekk biddiw boo xamante ne si dafa am solo moom dafay def influence ci at mi yëpp waaye tamit mu bokk ci biddiw yi nga xamante ne si ñoo gën a lëndëm bokk ci biddiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a jafe seeni mbir naka noonu it dañuy seetlu ne heure bu ñëwee lu ci bari ci ay jafe-jafe dafay am daaw ñi nga xamante ne si doon nañu suivre sama live ci TikTok bi daan naa si wax lu baree bari ci ay musiba yoo xamante ne si mën nañ ko dund daaw diiran bi nga xamante ne si ñu ngi nekk ci jaddiyu muy capricorne daanaka réew mi dund na ay jafe-jafe yu rëy rëy bokk na ci ay accident yu metti yoo xamante ne si amoon na bi nga xamante ne si moom moo amoon ci wetu Kaffrine nga xamante ne si lu mat ñeent fukki nit ñàkkoon nañ ci seen bakkan bi leese yi bari woon lool ñu teg ci une semaine beneen accident amat boo xamante ne si daanaka 19 personnes ñàkkoon nañ ci seen bakkan loolu sax taxoon na état bi dafa jëloon li nga xamante ne si mooy deuil national bu def ko ci réew mi ngir musiba yi nga xamante ne si moom moo fi amoon naka noonu it làkk yu baree bari ay marché yi nga xamante ne si tàkkoon na loolu yëpp amoon na ci yooyu yëpp nag dafa nekk mbir yoo xamante ne si artu woon nañ ci waxoon nañ ci joxe woon nañ ci ay sarax mais malheureusement xëy na suñu kàddu soriwul àggul fi sori ba autorité yi man si jot mais xëy na bu fekkente ne si aimé ngeen vidéo bi def commentaire te partagé ko mbir mi dina gën a yaatu ba ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci war a jot ñi ciy jot incha allah kon dafay nekk vidéo boo xamante ne si dafa jara surveiller dafa jara bàyyi xel dafa jara xam bu baax a baax ci kàttanu yàlla boo ko xamee rek di nga mën a moytu jafe-jafe yi nga xamante ne si moom mooy am ren nag xëy na jàpp naa ne mën na tane mën nañu sant yàlla alhamdulilah parce que jiyee yu baree bari mën na ci bañ a am incha allah séntu wuñ ko ci te ñaan wuñ ko ci yàlla ndax biddiw bi ren dafa nekk biddiw boo xamante ne si suhrata moom moo koy accompagner te suhrata bi dafa nekk biddiw boo xamante ne si dafa sedd macha allah waaye bu mu teree képp koo xamante ne si mën nga ko nga def sarax fukki kilo ceeb bu fekkente ne si da nga nekk ci zone yi nga xamante ne si ceeb la ñuy gën a dunde bu fekkente ne si da nga nekk ci àll bi nga xamante ne si dañuy gën a dundee dugub bi pepp nga jël fukki kilo nga def ko comme sarax incha allah yéen ci sa bopp ak sa njaboot boo ko defee suñu borom dina la dimbali ci musiba yi nga xamante ne si moom mooy am fi bu ko defee dara du la ci dal incha allah loolu ama am solo la laataa may ñëw ci yeneen sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko génnee incha allah biddiw bii di jaddiyu di capricorne nag ren mi ngi commencé ci 22 décembre di jeex 20 janvier kon mu nekk loo xamante ne si lu ama am solo la ñu bàyyi ko xel kon tey jii fii may wax ak yow ni biddiw bi commencé na biddiw bi dugg si na aussi waaye tamit dafay nekk biddiw boo xamante ne si moom moo commencé ci wàllu seddaay bi maanaam bu fekkente ne si dugg si na rek bis bi muy dugg ci la hiver bi di commencé kon dañuy jàpp ne génn nañ ci li nga xamante ne si moom mooy xarif muy saison boobu dugg nañ ci chita muy hiver bi mu ànd ak moom
kon hiver bi dina wéy ba 20 mars incha allah mu nekk ñetti weer yoo xamante ne si dina ko fi am. kon it li ñuy séntu mooy sedd boo xamante ne si dafay xaw a digg doomu ci suñu réew yi maanaam du nekk sedd boo xamante ne si bu taratar lay doon day nekk sedd boo xamante ne si dafay faral di jaxasoo tey mu sedd suba du sedd noonu la ñu koy toppee ba mu nar a jeex incha allah. naka noonu it feebar yi nga xamante ne si mën nañ koy séntu ren xëy na mën na bokk ci feebar yi nga xamante ne si defe naa lu ci bari commencé na ndax jadiyu bi dafa am doole moom bu desee 3 sur 4 day yëglu ba ñëpp dañuy xam ne mi ngi ñëw climat bi dafay changé bu baax a baax gis ngeen fan yi poussière bi dafay nekk loo xamante ne si dafay bari loolu moo tax feebaru soj bi dafay daal di dellusiwaat naka noonu it ñi nga xamante ne si dañu amee woon asthme ak sinusite dafay yokk it dafay yomb it feebar boobu mu déclenché wu ci ñoom bu baax a baax te loolu ñëpp ñoom ñoo koy maasee di dund daanaka ñi ciy mucc du nekk ñoo xamante ne si du bari ñi nga xamante ne si saytaane dafa nekk si ñoom ngelawu saytaane boobu dafay yomb pour mu déclenché wu mais feebar bi nga xamante ne si moom la ñuy gën a ràññeeku ren mooy feebar bi nga xamante ne si mooy ñi amee enzyme feebaru enzyme dana nekk mbir moo xamante ne si lu baree bari la mais ñi nga xamante ne si bëgg nañ ci mucc ci yi ma wax yëpp incha allah nañuy jël ndox bu ko defee ñu jàng si li nga xamante ne si mooy juróom-ñaari ayatul kursi ñu pàccal ci limon di ko naan loolu mën na leen a dimbali ci feebar yi nga xamante ne si burju bi wala bidiw bi dina ko indaale yi nga xamante ne si mën nañ ko bind nag dañuy bind li nga xamante ne si mooy fatihatul kitab diggante aaya jaag morom ja ñu dugal ci ayatul kursi pàccal ci limon di ko naan ñaari yoon ci bis bi incha allah loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina leen dimbali moom it di bidiwu jadiw kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy gouverner muy bidiw bi nga xamante ne si moom moo ko dëkk suhal la loolu bokk na ci li tax mu nekk bidiw bi nga xamante ne si moom moo gën a dëgër moom moo gën a jafe ndax moom kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy gouverner dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoo gën a yéex wala sax bokk moom moo gën a yéex moom nag suñu diggante ak moom dafa sori waaye tamit boo xoolee vitesse bi nga xamante ne si moom lay daw 9 kilomètres par seconde la daanaka loolu bariwul par rapport ak yeneen planètes yi waaye tamit mu nekk bidiw boo xamante ne si presque dina def 29 ans mu doog a wër jant bi nga xamante ne si benn at ci moom 29 ans la ñaar fukki at ak juróom-ñeent ci ñun moom lay am moom mu doog a am benn at ci moom loolu moo tax mu nekk bidiw boo xamante ne si moom moo gën a yéex bidiw boo xamante ne si moom moo gën a jafe bu mu ñëwee ci wàllu baatin bi dinañ ko leeral incha allah burju jadiw mu nekk burju boo xamante ne si dina sarafe ci bidiw mustari te ren du fi jaar presque naka noonu it dafay suxóot ci mirreex bi dina fa ñëw ren moo fay occupé sax place bi nga xamante ne si mooy bi ëpp waaye tamit dafay wabaale ci xamar loolu it dinaa si ñëw léegi incha allah bidiw jadiw nag dafa nekk bidiw boo xamante ne si dafay nekk loo xam ne dafay sarafe ci bidiw mustara nga xamante ne si moom lay sarafe mais malheureusement ren bidiw mustara du fa jaar wala boog du fa def benn influence boo xamante ne si bu am solo la naka noonu it dafay suxóote ci mirreex boo xoolee sax mirreex boobu moom mooy bidiw bi nga xamante ne si moom mooy gën a def influence ci moom ndax mirreex bi moom suxóot la ci moom waaye tamit dana nekk ci moom diggante 4 janvier ba 13 janvier diggante boobu yëpp mirreex moom mooy bidiw bi nga xamante ne si moom mooy gën a dox ci moom kon période bi nga xamante ne si mën nañ séentu danger ci jadiw rek mooy période boobu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax profito ji def sarax ñaan ngir suñu borom musal ñu ba duñu dund ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moom la ñu dundoon daaw boo xoolee it moom dafay nekk loo xam ne dafay wabaale ci bidiwu xamar ren nag bu dee commencé dafay commencé ci bidiwu suxrata moom mooy bi nga xamante ne si moom mooy gën a not ci moom loolu moo tax mën nañ jàpp ka ne at mi mën na nekk at boo xamante ne si bu dal lay doon rawatina si wàllu yëngu-yëngu ci wàllu politique ñu ngi jëm ci élection séntu nañu li nga xamante ne si mooy coow am waaye jàpp nañ ne mën na nekk élection yoo xamante ne si mooy gën a dal ci histoire politique gu Sénégal maanaam élection yoo xamante ne si dañuy egsi rek romb ko jàll fàtte ko en tout cas loolu la ñuy ñaan yàlla ala kulli xaalin mu nekk élection yoo xamante ne si yu dala dal lay doon te loolu mooy li nga xamante ne si moom moo ci feeñ xëy na bu demee ba élection yi gën a jub si mën nañu gën a yaatal parce que dañuy bañ dugg si yenn détails yi nga xam nga dafa bëri ñu mel ne man ñoo xamante ne si boo defee émission ci wet gii rek moom la ñuy jël di ko toog a télé yi te fekk na defuñu benn gëstu mais bu jógee see dinañ si gën a yaatal bu fekkee dana si soxal na nit ñi incha allah ngay gis ne soxrada boobu moom lay commencé ndax moom mi ngi fi woon depuis 7 décembre jamono ji mi ngi fi te dafay nekk ba 3 janvier bu ko defee moom dafay génn xajal mirreex bi mu dugg te période boobu wax naa ne mooy période bi nga xamante ne si paaka ñaari boor la mën na neex comme mën na jafe ginnaaw bi nga xamante ne si kawaaki bu mirreex boobu muy mars génn na xutaarit di mercure moom moo fay dugg diggante 14 janvier ba 5 février diggante boobu yëpp burju jadiyu bi dafay ànd ak li nga xamante ne si moom mooy xutaarit foofu it mën na nekk période boo xamante ne si
mën na tane ala kulli xaalin wala boog sax mën na nekk période boo xamante ne si mën na baax waaye du tere tamit kër gi ki nga xamante ne si moom moo fa nekk dëkk fa mooy Suhayl mu nekk gaynde goo xamante ne si moom kenn yebu ko ala kulli xaalin moo tax à tout moment lu nekk mën na am. ci wàllu manaasil yi moom baldatu moom moo fi nekkoon moom 3 jours rek moom moo fi dese parce que le 25 décembre moom lay jeex muy manaasil bi nga xamante ne si moom mooy balda bu jeexee bidiw bi nga xamante ne si moom mooy saabian bu jeexee manaasil bi nga xamante ne si moom mooy saabian moom mooy ñëw moom dina fi nekk 13 jours la fiy def dina fi nekk ba 7 yanaayir muy 7 janvier bu ko defee moom dafay dem xajal kawaakib bu ko defee moom dafay dem xajal manaasil bi nga xamante ne si mooy sax du balaa moom nag dina fi nekk 13 jours moom it mi ngi fiy nekk ba 20 yanaayir muy 20 janvier bu ko defee moom ak bidiw bi ñoom ñooy bu ko defee moom ak jad yi ñoom ñooy ànd ñu demandoo kon loolu mooy ñetti manaasil yi nga xamante ne si ñoom ñooy dugg ci bidiw bii di jad yi muy capricorne incha allah prochaine waxtaan yi dinaa ñëw leeral leen dëgg-dëgg li nga xamante ne si moom mooy manaasil yi ak influence ak njëriñ yi nga xamante ne si am na ko rawatina ci wàllu baatin rawatina ci wàllu kurus moo xam xal wala riyaada yi nga xamante ne si moom lañ ci war a def incha allah ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu capricorne nag mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo julli ci diggante 22 décembre ba 20 janvier mu nekk ñoo xamante ne si seen tabian comme ni ma koy waxee seen tabian suuf la tabian bi nga xamante ne si moom lay àndal tabian turabi yu la tabian suuf bi nga xamante ne si moom mooy ñëw ci ñetteem deg tabian bi nga xamante ne si moom mooy ñëw ci ñetteelu daraja bi mu nekk bidiw boo xamante ne si comme ni ko ñenn ñi di waxee chiffre 10 la ndax mooy fukkeelu bidiw si bidiw yi li nga xamante ne si bokk na ci li faral di gën a ràññee ko si ñoom nag dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy nekk nit ñu fort ci wàllu personnalité nit lañ ñoo xamante ne si li ci ëpp dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy am personnalité mais dañuy nekk li ci ëpp nit ñoo xamante ne si dañuy bëgg indépendance ci seen bopp d'habitude nekkuñu nit ñoo xamante ne si dañuy neex a diriger aussi mais it nit ñoo xamante ne si ñu mën a muñ la ñuy doon ñu am patience la ñuy doon aussi mais it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si li ci ëpp léeg-léeg duñu bëgg toujours di partager seeni mbir maanaam li nga xamante ne si moom la ñuy def dañuy bëgg rek nekk ci seen ruq defar ko ba mu noppi ñu doog koo génne mais nit la ñuy doon ñoo xamante ne si ñu am xalaat macha allah mais pour ñu réaliser seeni projet dafay nekk loo xamante ne si lu jafe-jafe lay doon parce que li ci ëpp mbir yu bari ñoom dañu koy bëgg a nëbbu duñu bëgg mu nekk loo xamante ne si lu fees lay doon aussi naka noonu it dañuy nekk nit ñoo xamante ne si xëy na ñu baax la ñuy doon ci wàllu xaritoo comme ni ñu ko xamee ndax dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy social nit ñoo xamante ne si dañuy mën a sonn ci doomu aadama jafe-jafe yi nga xamante ne si moom la ñu am rek mooy li ci ëpp si ñoom dañuy nekk nit ñoo xamante ne si dañuy mën a dikkale ndax bidiw bi comme ni ma koy waxee simple ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci toog li ci ëpp dañuy faral di am àndandoo yooyu nag léeg-léeg di leen faral di dikkal loolu daf leen di jox aal loolu moo tax tey mën nga ñëw nekk ak ñoom bis bi neex lool ñu kontaan mën a jël lépp defal la suba nga ñëw ñu mel ne mosuñ la xam wala dañ la mere wala sax ñu indi la coow wala fitna boo xamante ne si yow sax doo comprendre sa dëgg-dëgg lan moo xew ñoom sax dañu koy xam léeg-léeg waaw dañuy xam ne tey moom du seen suur nekkuñu loolu danay faral di am si bidiw yëpp nag mais d'habitude ci jad yu muy capricorne mooy li nga xamante ne si ci la gën a fes nekk na bidiw boo xamante ne si simple nekk na bidiw boo xamante ne si dafa bokk si yi nga xamante ne si dafa lëndëm aussi d'habitude ki nga xamante ne si moom moo si taxaw bu fekkente ne si teelu la jug si boppam jéem a def ay ñaan te wax naa leen ko dinaa leen joxaat sarax bi nga xamante ne si moom laa joxe woon bidiw capricorne par rapport ak yeneen bidiw yi moom nekkul bidiw bu simple alaa kulli xaalin neexut a ñaanal loolu moo tax léeg-léeg ki ngay jëflanteel ci wàllu ñaan lu mu am xam-xam lu mu for boo moytuwul mën na la ñaanal muy ñaanal ñeneen ñuy gis résultat yow mu lay ñaanal sa mbir di gën a jafe ndax dafa am ay code yu simple yoo xamante ne si ci nga war a jaar te loolu boo ko fausé dafay nekk loo xamante ne si dafay jafe pour nga gis résultat bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner wax naa la ko léegi Suhayl la mu nekk bidiw boo xamante ne si moo gën a yeex bokk ci bidiw yi nga xamante ne si moom moo gën a lëndëm te moom nanguwul émigration maanaam li nga xamante ne si bidiw Mars noonu la nangu dafa lëndëm mais moom dafay bu lëndëmee léeg-léeg dafay nangu nga weccoo ko ak bidiw Sams li nga war a def ci ay shikar ci ay sarax nga def ko ci yeneen bidiw bu leer moom nanguwu ko fi mu toog lay toog du déplacé wu du bougé te heure yi nga xamante ne si moom mooy leer si moom nga mën a def yenn sarax yi mën a def yenn ñaan yi bariwul loolu moo tax léeg-léeg sarax yi nekk sarax yoo xamante ne si ala kulli xaalin simple ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fa toogit li ci ëpp li ñuy faral di jàmbat mooy feebar yi nga xamante ne si day nekk ngelawu saytaane nga xamante ne si feebar bu leen yab la
feebaru genn wet guy metti naka noonu it bopp buy metti feebar yi nga xamante ne si dafay laal mbiru mystique yi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw ci wàllu jigéen di ci ëpp it dañuy am jafe-jafe laataa ñuy déclenché wu ci wàllu njur ci wàllu am doom boo moytuwul mën na nekk bu ñu àndul dëgg-dëgg ñi nga xamante ne si ñoom lañu war a àndal ci wàllu sëy dinaa ci ñëw léegi si ñetteelu partie bi pour ñu am doom it dafay nekk mbir moo xamante ne si dafay jafe ndax feebaru biir yi dafay nekk loo xamante ne si daf leen di yomb lu ci mel ne kiis wala fibrome te loolu li ci ëpp lëndëm yi ak sayaatin yi nga xamante ne si ñoom ñooy faral di ànd ak ñoom ñooy profité mën a def ci ñoom yenn feebar yi ba pour ñu mën a am doom léeg-léeg dafay nekk loo xamante ne si dafay jafe te li ci ëpp bu ñu demee hôpital di faju en général duñu faral di gis résultat loolu moo tax mu nekk vidéo boo xamante ne si képp ku ci taxaw léeg-léeg war ngay gaaw profité teel a jug vidéo la boo xamante ne si bu am la ci wàllu wërsëg macha allah mbiram nag yombul pour mu déclencher mais bu xasee ba déclencher moom wërsëgam dafa yaatu ndax tabi'am suuf la tamit it sarax yi nga xamante ne si moom lañ leen di faral di digal aussi di ko faral di digal tabi'am suuf yi sarax yooyu mën na jik yeneen tabi'am suuf yi lu ci mel ne sunbula wala sawru mooy tóoro mais sarax yi nga xamante ne si dafay faral di génnee ci suuf d'habitude nekkul sarax yoo xamante ne si dafa jik ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci capricorne léeg-léeg dañ leen di faral di digal ceeb pepp wala boog yi meññet nga xamante ne si dañ koy sukkandiku ci tabi'a bi moom sarax yi nga xamante ne si d'habitude daf koy laaj saraxu petaaw la te damay wax toujours saraxu petaaw boobu nit bu mu jékki-jékki rek génne ko na nga dem ci koo xamante ne si xam na mu jox la ci tegtal wax la kañ nga ko war a génne ak heure la ndax sarax la boo xamante ne si dafay def influence ci wàllu jinne ak sayaatin yi nga xamante ne si ñoom ñoo ànd ak vidéo boobu saraxu xar bi it bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na ku nekk ci capricorne war nga koo am bu la neexee nga yeew ko mais it boo koy ray it nga xam li nga xamante ne si moom nga koy rayee waxtu yi ak heure yi ndax léeg-léeg sarax baax na mais sarax nag bu fekkente ne si da nga koy jël nga joxe ngir yàlla kooku dara waru la ci mais bu fekkente ne si da nga see jublu daf wala jalbu te loolu it aayul nekkul lu aram nit mën naa génnee sarax ñaan yàlla aajoom ci sarax boobu moo xam loo xamante ne si lu muy ñoddi la wala loo xamante ne si lu muy dàq la ala kulli xaalis bu boobaa nag dafay laaj koo xamante ne si xam na mu teg la ci yoon ba nga mën a génnee sarax yooyu te doo ci gaañu incha allah barakallah bu ko defee sarax bi nga xamante ne si moom laa joxe woon ci wàllu capricorne sarax bi nag képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiw bi mën nga ko def mais période bi nga xamante ne si ci biddiw bi lañ nekk it ku mu neex mën nga ko def mais bu fekkente ne si période bi jeex na maanaam génn nañ si biddiw jat yu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko mën a def rek mooy ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiw bi ñoom à tout moment heure bu leen neex mën nañ ko def xanaa rek ñu respecté suur yi ak heure yi mais période bi moom képp koo xamante ne si yaa ngi ci fukki biddiw ak benn yi ci des bu la neexee mën nga ko def incha allah te képp koo xamante ne si def nga ko da nga gis borom bi dina la ci defal tawfeex borom bi dina la musal ci yenn jafe-jafe yi naka noonu it suñ borom dina la dimbali ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg bu baax a baax li nga xamante ne si moom ngay def mooy da ngay wut li nga xamante ne si moom mooy juróom-ñaari meetar ci perkal bu ko defee nga wut ñeenti kilo gura bu ko defee nga wut ñeenti kaamilu alquran naka noonu it nga wut juróom-ñaar 7 kilo suukar boo xamante ne si yaa ngi koy def da ngay wut 3 litres ndox ñetti litres ndox nga teg ko ci sa kanam bu ko defee 7 mètres perkal yi nga toog ci bu ko defee nga jël gura gi ak kaamil yi ñeent yi bu ci nekk nga teg ko benn si ñeenti koñ yi nga xamante ne si daf lay wër bu ko defee nga jël li nga xamante ne si mooy gura gi nga teg ko ci sa kanam nga toog nga bàyyi ba samedi biddiw bi nga xamante ne si moom mooy suxal moom mooy jëkk a génn ànd ak jant bi bu ko defee nga def astaghfirullah julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee nga jàng ayatul kursi yu 313 bu ko defee it nga jàng bayit bi ci barhut muy tufit kaw ka bi yaa rabbi nooran wa bahjatan madad dahr wal ayaam yaa noor jal jalat nga xamante ne si dañ ciy sukkandiku moom bayit bi ngir mën a leeral biddiw boo xamante ne si dafa lëndëm mooy tufit kaw ka bi yaa rabbi nooran wa bahjatan madad dahr wal ayaam yaa noor jal jalat bu ko defee nga jàng ko moom it 313 période bi nga xamante ne si yaa ngi def si kar bi nga taal li nga xamante ne si mooy cuuraayu xeltit naka noonu it boo ko amul mën nga taal cuuraayu mustaka voilà mooy ñaari cuuraay wala ñett yi nga xamante ne si moom moo ci dox bu ko defee boo jàngee sa ñaan bi ba pare nga jël li nga xamante ne si mooy ndox mi nga tegoon ci sa kanam nga tifli ci li nga xamante ne si moom nga doon jàng bu ko defee boo paree nga jël li nga xamante ne si mooy gura gi kaamil bi da ngay jël nag suukar bi boo ko mënee nga raayoo ko ci sa yaram après nga génne ko comme sarax incha allah ki nga xamante ne si mënul def lii mënul jàng bi mënul def sikar bi it mën na ko deflu bu ko defloo dafay mel ne comme moom moo ko defal boppam loolu mën naa nekk incha allah bu ko defee mu def ko sarax boobu sarax la boo xamante ne si dafay ñoddi sarax la boo xamante ne si dafay jañ képp koo xamante ne si taxaw nga ci burju jat yu mën nga ko def ar boo ko mënee ki nga xamante ne si taxawu ci
te jamono ji nga xamante ne si ñoo ngi nekk ci burju bii di Jadyu nga xamante ne si commencé na tey war a jeex ci diggante li nga xamante ne si mooy 20 janvier ku ko ci def borom bi mën na la ci defal tawfeex incha allah sarax la bu am solo ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko def ñëpp gis nañ ci résultat incha allah. ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Jadyu nag muy góor muy jigéen ñi nga xamante ne si ñoom la ñu war a àndal ci wàllu sëy muy bidiw yi nga xamante ne si jig na leen lii bokk na ci li nga xamante ne si dina leen dimbali waaye nag pour ma leeral ko lii it benn la ci ñett yi nga xamante ne si danañ ko taamu ci wàllu sëy kon benn rek la ci parce que ba ma koy wax léegi xoolub sëy dafa nekk loo xamante ne si dafa gudd dafa nekk loo xamante ne si dafa compliqué nit ki seeni tabia mën na bañ a ànd ba pare ñoom ñu war a ànd ci wàllu sëy ba pare it nit ki mën na am li nga xamante ne si moom la ñu war a ànd yépp mat ci wàllu bidiw ba pare fekk ku góor ki moom moo am jafe-jafe wala ku jigéen ki ci wàllu jikko ci wàllu rawhaniya wala ci wàllu sayaatin yoo xamante ne si ñoom ñooñu lay topp di la àndal loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina yàq sëy te jegewul dara ci mbir yi kon mbir yi mën naa mat wala mu manqué ba pare am laneen loo xamante ne si dina ko mottali kon lii benn rek la ci ñett yi nga xamante ne si moom la ñuy xoolee ci wàllu sëy ala kulli xaalis waaye kon bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Capricorne muy Jadyu dafay sëy ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Jadyu comme moom maanaam ñoom ñaar ñoo bokk benn bidiw sëy boobu sëy bu ñu am yaakaar la à 70% 100% nag amul fenn comme ni ñu koy waxee mais fii mën naa dem ba 70% 70% bu ñu ko waxee mooy sëy boo xamante ne si mën nañ ci séentu yokkute ci wàllu alal ci ku góor ki ak ku jigéen gi mën nañ ci séentu wér naka noonu it mën nañ ci séentu njaboot goo xamante ne si gu digg doomu la kon ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci Jadyu muy Capricorne bu sëyee ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Jadyu comme moom foofu mën na am sens yu baree bari yoo xamante ne si mën na fa am naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Capricorne muy Jadyu bu fekkente ne si dafa bëgg a seex ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Dalu muy Verseau bu ma juumul foofu sëy bi mën na baax mais à 30% seulement sëy boo xamante ne si dafa taxaw ci 30% mën nañ jàpp ne mën na nekk sëy boo xamante ne si bëggante mën na fa am mais dafay nekk sëy boo xamante ne si dafay bëri coow léeg-léeg ku góor ki ak ku jigéen ki dañuy faral di xëccoo lu baree bari surtout bu fekkente ne si ku jigéen ki moom moo nekk li nga xamante ne si moom mooy Jadyu moom moo nekk Capricorne góor gi nekk Verseau jigéen googu dafay nekk koo xamante ne si ku naqaree contrôlé lay doon waaye dafay nekk nit koo xamante ne si kuy mer di bàyyi lay doon maanaam dafay nekk sëy boo xamante ne si léeg-léeg dafay neex ba dàq ci sëy yi léeg-léeg mu nekk sëy boo xamante ne si jafe-jafe daf ciy bari waaye surtout nag fekkente ne si kenn si ñoom ñaar am na àndandoo dafay nekk sëy boo xamante ne si njaboot du ci yomb parce que feebar yu baree bari yoo xamante ne si dafay dox ci seen biir ñoom ñaar feebar yi làqatu woon dafay yomb pour mu feeñ ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Jadyu muy bidiwu Capricorne bu fekkente ne si dafay sëy ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Hut muy bidiwu Poisson sëy boobu mën nekk sëy boo xamante ne si bu digg doomu la parce que mën na dem ba 45% donte que sëy lay woon boo xamante ne si mën nay am jafe-jafe mais li ciy neex dina bari incha allah te mën nekk sëy boo xamante ne si dina diire te du gaaw a tas du nekk sëy bu gaaw a yàqu incha allah bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci Jadyu dafa bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Hamlu muy Bélier sëy boobu it daanaka comme bu daloo bi ñoom ñooy yam dafay nekk sëy boo xamante ne si 35% la parce que ñoom ñëpp seeni kawaaki bu siyaara dafa lëndam mbiru jinne mbiru saytaane dafay am accès ci sëy boobu liñ ciy yàq dafay nekk loo xamante ne si lu bari la kon mu nekk sëy boo xamante ne si mën nañ séntu muy nekk sëy boo xamante ne si buy am jafe-jafe lay doon ci wàllu xëccoo wàllu xulo mais it mbiru njaboot dafay nekk loo xamante ne si it du ci yomb aussi naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Jadyu muy Capricorne bu fekkente ne si dafay seq ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Sawru muy Taureau sëy boobu dafay bokk ci sëy yi nga xamante ne si mën na nekk sëy yi gën ndax li nga xamante ne si mooy Jadyu bidiwu sansam Sawru la mooy Taureau sëy boobu mën na dem ba à 95% maanaam mooy sëy bi nga xamante ne si moom moo gën a élevé bu boobaa mën nañ ci séentu li nga xamante ne si mooy mbégte mu sax dàkk mën nañ ci séentu njaboot ak yokkute ci wàllu alal maanaam ñaar ñëpp daal dañuy jigante ndax seeni bidiw dafa ànd seeni tabian benn la seeni bidiw ñu jàkkaarloo loolu moo tax mu nekk sëy boo xamante ne si it bu ñuy conseil la ñi nga xamante ne si bëgg nañ ci dugg te taxaw ci côté boobu incha allah ki nga xamante ne si dafa nekk si Jadyu aussi bu bëggee sëy ki nga xamante ne si dafa nekk si Jawza muy Semo sëy boobu mën na nekk sëy boo xamante ne si am nañ ci yaakaar moom it mën na dem ba 55%. voilà jafe-jafe mën na ci am
mais jafe-jafe yooyu li ci ëpp ci wàllu entourage bi lay doon maanaam famille wu góor gi wala famille wu jigéen ki mais ñoom ñaar li ci ëpp du ñu faral di am jafe-jafe ci seen biir jafe-jafe famille yooyu nag léeg-léeg dafay def influence ci sëy bi jafe-jafe boobu rek lañ ciy ràññee ko mais mën na sëy boo nekk sëy boo xamante ne si liñ ciy soxla mën na am incha allah naka noonu it ki nga xamante ne si dafa nekk si jat yi bu fekkente ne si dafa bëgg a sëy ak ki nga xamante ne si dafa bokk ci bidiwu chartaan moom it sëy boobu baax na à 95% sëy boobu baax na à 95% moom it ni nga xamante ne si noonu la taureau bi mel rek noonu la sartaan bi mel kooku buñ ci duggee borom bi mën na leen ci defal ndam lépp loo xamante ne si soxla dañ ko ci mën nañ ko ci am incha allah naka noonu it ki nga xamante ne si dafa nekk si capricorne bu fekkente ne si dafa sëy ki nga xamante ne si dafa nekk ci asat muy lion sëy boobu daanaka sëy buy tane lay doon ala kulli xaalin ndax 25% rek lay taxaw mu nekk sëy boo xamante ne si boo moytuwul maanaam ay fay ay tas mën na ci am naka noonu it xëccoo xeex ak xuloo mën na ci am bu baax a baax naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw si jat yi bu fekkente ne si dafa bëgg sëy ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xasra u muy bidiwu sunbu la sëy boobu it baax na à 85% bokk na ci yi nga xamante ne si moom mooy yi gën naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu jat yu muy capricorne bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu misaan muy bidiwu balance sëy boobu moom ala kulli xaalin nekkul sëy bu ñu gërëm parce que sens yi bariwul léeg-léeg mi ngi taxaw ci li nga xamante ne si moom mooy 10% nag sëy la boo xamante ne si léeg-léeg ngoro gi pour mu dem dina jafe bu ñu xëccoo ba sëy ba amit sëy bi pour mu dem dana nekk loo xamante ne si lu jafe la ala kulli xaalin te mën na jur ay jafe-jafe lu ci mel ne feebar ay feeñal ay feebar ak yeneen nekk na sëy boo xamante ne si ala kulli xaalin sëy bu ñuy xoolaat la waaye nag ci wàllu bidiw damay wax ne toujours solution dafay am ndax jafe-jafe yi ci wàllu sëy lépp lu ñuy wëlbati la ndax bidiw moom dañ koy wëlbati bu fekkente ne si normalul mu normal loolu moo tax ñu ne la sëy bi nga nekk sëy bi àndul warul tax nga génn ci sëy boobu ndax mariage boo ci xasee ba dugg dafa nekk loo xamante ne si lu sacré la waroo ci balaa nga siy génn wala balaa ngay découragé war nga def yi nga xamante ne si moom nga war a def yëpp incha allah naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu jat yu muy bidiwu capricorne bu fekkente ne si dafa bëgg a sëy ki nga xamante ne si dafa nekk ci bidiwu xaqarab nga xamante ne si moom mooy scorpion foofu sëy bi baax na à 70%. voilà kooku it sëy bu xasee ba àgg 40-45% rek baax na ndax sëy mënul ñàkk jafe-jafe voilà mais am na période étape yoo xamante ne si bu fa tollee nag day bokk ci sëy yi gën kon ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci xaqarab kooku sëy bi mën naa dem ba à 70%. bokk na ci yi nga xamante ne si moom moo gën naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu capricorne muy jat yu boobu ma wax bu fekkente ne si dafa taxaw ci bidiwu xawsu muy sagittaire bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xawsu muy sagittaire sëy boobu tamit amuñu fa yaakaar ñaari tabian yi nekk na loo xamante ne si àndul parce que mi ngi taxaw rek ci 15% nag léeg-léeg nekkul loo xamante ne si luy doy la pour ñu mën a am sëy boo xamante ne si bu stable en général sëy bi comme ci 10 bi rek ni mu mel bu fekkente ne si góorgóorlu nañ ba ñu am ba mu amit mën na nekk sëy boo xamante ne si dana bëri mën na bëri jafe-jafe mën na bëri xëccoo waaye comme lii ma wax nag yii yëpp nag li ci ëpp nit ki mu xas ko xam balaa muy dugg ci sëy mu doog a xool bu xasee ba dugg ci sëy ba pare nag gis na lii am na ci bu boobaa mën nañ ko wëlbati ci wàllu bidiw mën nañ ko wëlbati ci wàllu ñaan voilà bu ko defee yenn secret yi nga xamante ne si mag ñi xamoon nañ ko lu ci mel ne sirru haatika nga xam ne bu doonee ku góor ki wala ku jigéen ki dafa am gaaf mën nga dund ak moom te yow loolu dara du la ci lor naka noonu it bu fekkente ne si ku góor ki wala ku jigéen ki dafa am rab am na secret ak wàllu protection yoo xamante ne si boo ko xasee ba def mën nga dund ak moom nga jàppale ko te yow doo ci am benn gaañ doo ci am lor maanaam doo ci jëlee feebar naka noonu it doo ci jëlee wàññite ci wàllu wërsëg maanaam li ñuy wax ne kii juguma loolu yëpp ay secret la yoo xamante ne si dañu koy liggéey ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy def xilmul asrar kon comme ni ma ko waxee léegi sëy bu àndul bariwut sax lu muy am par rapport ak nit ñi fi ñu ko teg ndax dañoo gaaw ci sëy bi àndul voilà te mais lii ma leen wax nag benn étape la ci ñett yoo xamante ne si mën nañ ko xool mën nga xool fii am loo xamante ne si daf fi manqué nga jël faneen nga mottali ko nga jël lii nga muñe ko lii voilà naka noonu it mën nga gis fii mu xaw a élevé mais beneen jafe-jafe dina am sëy moom laneen la lu yaatu la lu sacré la loolu moo tax jar naa bàyyi xel te itamit ngalawaay bu fekkente ne si mënu leen ñàkk koo xoollu ngeen di doyloo kenn koo xamante ne si mën na leen ko xoolal ngeen dem ci moom mu xoole leen ko te lim seen si wax nga jàpp ko parce que d'habitude ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ñëw di la xoolloo sëy
balaa ñuy ñëw dafay fekk xooloon nañ ko ci ñett wala ñeent ala kulli xaalin loolu bokkul ci li nga xamante ne si dafay jur jàmm. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daf daan wax ku bëri conseil dof ku bëri médecin dee. nit ki dafay doyloo kenn rek muy jëflante ak moom mais mënoo toujours naa laaj ci voilà loolu en général amul njëriñ te nit ñi loolu la ñu gën a bëgg. naka noonu nit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw si bidiwu Jadiyu muy Capricorne seen wàllu couleur ak seen xeeru jaaro damay wax ne couleur nag moom deuxième choix la. nit ki bépp couleur boo xamante ne si jig na ko ala kulli xaalin mën na di ko sol voilà kooku wàññiwul dara. couleur boo xamante ne si toujours boo ko solee nekk en l'aise toujours boo ko gisee boo ko solee gis sa bopp surtout ci wàllu confiance en soi dafay nekk loo xamante ne si dafay am solo nga koy bàyyi xel. waaye ala kulli xaalin couleur gris bi bokk na ci couleur yi nga xamante ne si baax na mais it ñuy moytu couleur yi nga xamante ne si dafa lëndëm de trop waaye tamit ñuy moytu it di li nga xamante ne si mooy bërëb yi nga xamante ne si dafa lëndëm loolu aussi naka noonu it ñuy moytu di wéet parce que yooyu it dafay tax léeg-léeg yenn seytaane yi comme dafay ànd ak ñoom di leen foowe di leen dugal ci ay masturbation ak yeneen yi nga xamante ne si dafay faral di am te fes ci ñoom. kon couleur yi baax na mais couleur yi nga xamante ne si moom moo gën a leer mooy yi nga xamante ne si moom mooy gën si ñoom aussi. naka noonu it bu fekkente ne si xeeru jaaro yi nga xamante ne si moom moo gën si moom bi ci jiitu mooy cristal de rose bi mu nekk xeer boo xamante ne si xeer bu leer la xëy na dinaa leen ko wan après wala ñi yàgg si pour xam nañu ko voilà. naka noonu it pierre de lune bi muy xajarul xamar voilà bokk na ci pierre yi nga xamante ne si moo gën a dox ci ñoom ci seen xeeru jaaro ala kulli xaalin ñi ci bëri si ñoom dañ leen di digal pour ñu am ko ndax bokk na ci xeer yi nga xamante ne si dina leeral seen bidiw te dina tax suxal bi nga xamante ne si dafa lëndëm du nekk loo xamante ne si dafay yàq ci ñoom lu baree baree aussi. calcédoine bi baax na mu nekk agat boo xamante ne si xeetu xeexa boo xamante ne si dafay weex boobu it baax na si ñoom buñ ko amee jaaro dina nekk loo xamante ne si dina am solo ci ñoom. xeer bi ñuy tuddee sèche baax na. japs bi baax na naka noonu it obsidienne bi dafay noir xeeru kaaraange la ci ñoom baax na rawatina ñi nga xamante ne si dañuy xaw a sori ci wàllu rab parce que léeg-léeg may jëflante ku nekk ci Capricorne ma koy wax ne ko yow dofagoo maanaam dofagoo bi li ma si jublu mooy maanaam rab yi demagun ba gañe la sol ci yow ngelawu seytaane commencé da la yàqal loolu moo tax ki nga xamante ne si dem na ba àgg foofu nga xamante ne si relation say bu mu dugg mu tas relation bu mu dugg mu yàqu kooku sax la ñuy faral di digal muy faral di saraxe petaaw yi d'habitude boo ñëwee ci sëriñ ñaankat bi naan la carrément demal nga def ko boo ko deful du am accès pour laal la parce que dana xam ne lim lay defal du jëriñ dara voilà loolu moo tax ki nga xamante ne si dafa àgg ci étape boobu te dafa bari li muy am kooku it obsidienne bi dafay nekk xeer boo xamante ne si bu baax la mais obsidienne dafa nekk pierre boo xamante ne si pierre de protection rek la amul dara ci wàllu wërsëg loolu moo tax ñu koy moytuloo yenn yi. pierre de lune bi muy ajarul xamar bi wan naa leen ko léegi baax na. quatre bi nga xamante ne si dafa fumé waxuma ak quatre rose bi ñaar yëpp it pierre la yoo xamante ne si yu baax la ci ñoom macha allah. lii lañ leen indiloon tey ci bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Jadiyu maa ngi leen di jox dig daje benn yoon incha allah bu ñu duggee ci bidiwu dallu bi dinaa si ñëw naka noonu it bu ñu duggee ci yeneen bidiw yi dinaa si ñëw. émission yi dafay faral di gudd parce que waxtaan bi dafay am solo te ñu koy sàkku dafay bari aussi ñi nga xamante ne si parfois it dañu may contacter di wax fan laay jàngalee naka laay def ba jàngal leen dañu ma ko jéegal incha allah ñu jàpp vidéo yi nga xamante ne si moom laay def ne li ma si jublu mooy rek jàngale loolu rek laa man d'habitude ñu ngi suñu cabinet di liggéey di def tradipraticien wàllu listixaar wàllu seet ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ñu soxla yàgg jëflanteeg ñun ñu ngi jëflanteeg ñun bu baax a baax maa ngi leen di jaajëfal dig daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal Cheikh Omar Niane samedi fanweeri fan ci weeru décembre 2023 ca Touba Patar ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides kilifteef ak njiitu sëriñ Moustapha Niane xalifa Cheikh Omar Niane waa kër sëñ Modou Niane Patar waa kër sëñ Modou Niane ca Dakar njabootuk mam Mbàkke Niane waa kër sëriñ Niane Aminta waa kër maam sëriñ Niane ca Neba waa kër sëñ Mahdiyu Niane ca Daaru Salaam Danki waa kër Alhaji Dam Niane waa kër sëriñ Cheikh Niane Xëri waa kër sëriñ Amar Ayib Niane waa kër sëriñ Abdou Niane Touba 28 waa kër sëriñ Malick Niane waa kër sëriñ Assane Niane waa kër soxna Anta Niane ca Njambur waa kër soxna Magat Ñaan waa kër soxna Aminata Ñaan waa kër soxna Busa Ñaan Tayif waa kër soxna Busa Ñaan ca Dakar waa kër maam soxna Ñaan Tayif waa kër soxna Faati Bayla Ñaan waa kër soxna Roqaya Ñaan waa kër soxna Fat Ñaan jullit yi ak seex yi ak taalibe yi bésu màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal Cheikh Omar Ñaan Murid Sadix ba samedi fanweeri fan ci weeru décembre 2023 ci Touba Patar bu ñu xëyee nag jàng alquranul karim ak xasida istixfar ak salaatu ala nabi 14 heures julli bernde dana am conférence bu mag Serigne Abdoulahi Diop Bisti mooy def waxtaan wa Cheikh
jataay ba ak sëriñ Mahdi yu ñaan modérateur ba di sëriñ Damro dëkkmal dana waxtaan ci mbokk gi bu ñu noppee nag sant dal di yëveeku ñi ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul seex yoon bi askanu ñaaneen waa Calaga ñaan waa Bëddeem ñaan waa Neexe ñaan waa Ngunjure ñaan waa Njëy Koddu ñaan waa Tayif waa Bayla waa Danki sëriñ Seex ñaan waa Xuru Mbakke waa kër sëriñ Abdou Say ñaan waa Daru Nahim waa kër sëriñ Ma ñaan Dagga waa kër Seex Ibra ñaan waa Touba ñaan maire de la commune de Patar chef de village su Patar waa kër sëriñ Abibu Mbakke waa kër sëriñ Ibra Sey waa kër sëriñ Siré Sassoum Touba waa kër sëriñ Abdou Diop waa kër sëriñ Bara Dieng waa kër sëriñ Mayoro Dieng jabootu sëriñ Mamor Pende Sey sëriñ Seex ñaan daara mi ngi soññum sëriñ daara yi ko baaxoo jàppale ci njàngum alquran mi di màggaluk Seex Omar ñaan Murid Sadix ba samedi fanweeri fan ci weeru décembre ca Touba Patar ñi ngi yëgal sëriñ daara ya war a jàngi alquran ja am na oto boor a départ Touba garasu daaru dana jaar Madiyaano ca mbaar ya dem ca rond-point Umul Xura ba ca Dëwaaya Seex Omar ñaan Sadix ba lañ bëgg a màggal di ko ñaanal ngërëm yu ànd ak njëgal Seex Omar ñaan jullit la woon bu di asgor topp yàlla ak yoneen bi Bamba ba am cër Seex Omar ñaan di géeju xam ba ku ñëw duy daana faj aajo fekk balaa musiba ak ay Seex Omar ñaan askan wu tedd la fekk jàkka ak jatti daara tax nañu jekk sëñ Omar ñaan na yàlla dolli ko aw yiw may ko ay njëndi jann kër ya di yooy kaw Seex Omar ñaan bisam di waaju ca dem wér gudd aw fanta yàlla aar ko ci ay lor la qualité fait la différence.